asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme fagaru comme ni ngeen xamee moo gën faju loolu la fa jaay wax ñu si dala professeur Ousmane Ndiaye borom Boga Bio nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la nuyu ñi ñuy seetaan tey ci wàllum prévention ak solution dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy maanaam tàngaay bi parce que mi ngi commencé dugg koy sentir comme été bi ñëw na nawet bi ñëw na léegi mu commencé tàng jër commencé na sax am na zone yoo xam ci Sénégal fu nekk fu mel ni ay Tamba ak yooyu wala ay zone Touba et cetera tàng jër def na ko déjà peut-être Dakar xaw na tane tuuti tey mu tàng suba mu xaw a tane mais de toute façon de manière générale tàngaay bi ñëw na léegi tàngaay boobu nag professeur lan nga ciy jox conseil nit ñi pour ñu waajale ko pour mu bañ am ay jeexital yu négatif ci seen wér-gu-yaram. sëñ Pape ni nga ko waxee rek tàngaay bi li ci bëri boo xoolee dafay indi yenn jàngoro yi ci doomu aadama yi. li ci bëri ci ñenn ñi. parce que mooy comme ni ñu waxee woon rek lu bëri duñ jël yenn matuwaay yi. te buñ ko jëlul rek daf lay indil problème. boo xoolee mag ñi daan tere dox digg njolloor. di ko génn entre 1h 2h côté boobu. midi ba 3h exemple. lu mel noonu la woon. naaj bu tàngaayu naaj boobu. surtout période bii nga xam ne mën na joxe sibbiru da ngay gis ni naaj bi dafay joxe sibbiru. ngay gis ku ci dox ba ñëw da ngay gis mu ñaq. ngay gis mu ànd ak bopp buy métti. lu ñoo xam ne buñ doxee ci naaj. bopp bi mën na métti mais bu ngoonee bu 5h ba kër sedd bopp bi commencé métti. donc boo gisee mag ñi daan ko tere kon da ngay gis ni loolu am na benn impact bu mu daan def. donc nit ki su ko mënee bàyyi daal moo gën mooy dox naaj wu tàng entre midi. ba 3h. nit ñi aussi war nañu wàññi. yenn activité physique yi. maanaam yëngu bu metti bi bu tàngaay ñëwee. su baree ba bari. day indi problème. donc doonte yëngu baax na. mais tàngaay bi bu ñëwee. parce que da nga koy sóoraale da ngay wàññi li nga doon yëngu parce que gis nga perte de kii boobu ndox boobu ñu doon wax sa ñaq boobu ngay ñëw. donc dafa gaaw a mën a indi li ñu doon wax ci vidéo bi passé mooy déshydratation. maanaam manqué ndox parce que li ngay transpirer li ngay évacuer. mooy bari. ndox mi ngi génn si yaram day bari ci yaram bi day bari. donc su ko defee nag mën na day indil li ñu doon wax daal day ñëwaat gis nga day amaat beneen relation. ak vidéo passé mooy déshydratation bi ñu doon waxee. donc su ko boobaa loolu tamit di ko bàyyi xel baax na. su boobaa tamit dañ lay éviter loo yenn lekk yu saf yi. saf kaani yi surtout. yu saf kaani yi wala yenn lekk yu niin yi. wala yenn li lekk yu wex yi. donc période boobu tàngaay ñëwee. dañ la koy éviter loo. soo ko mënee wàññi baax na. mais aussi dañ lay éviter loo bu tàngaay ñëwee. ngay sol yëre yu diis. yëre yu diis mu tàng pare nga sol yëre yu diis. comprendre nga. loolu aussi période tàngaay nit ki dañ ko war a bàyyi xel. da nga en général sax boo gisee ñu bëri ay survêtement la ñu commencé di solo yu demee noonu ndax tàngaay bi da leen di sonal. donc bu ko defee yooyu day nekk paap. yoo xamante ni buñ ko dul waxtaanee nit ki mën na ko indil feebar te du ko xam. déjà rek mooy li nga wax dafa am loo xam ne tey boo ko noo doon solo. yenn solo yi ci tàngaay rek di nga gis gaañu xoolante même bu ñu la ko waxul. te ni waa ji moom xanaa. léegi xam nga sax sànni xeer yi dafa bëri. te ñu la sapeur yi nga ñëw wala xam nu ñu koy gars yi di waxee. wala ñu woo sapeur. bien sûr léegi nag bëggoon nañ xam maanaam léegi lan ngay conseil ak léegi ñi nga xamante ni par exemple tey ci tàngaay bi. maanaam mën nañ see am ay jafe-jafe. ci wàllum comme xam nga wax nga yenn yu bëri yoo xam dañ ko war a moytu. léegi nag conseil yoo leen di jox loo xam ne dañ ko war a def. voilà waaw li ci ëpp solo daal. mooy que ni bu fekkente ni parfois. am na ñoo xam ne sax dañ koy def. fu dex nekk wala yu demee noonu da ngay gis dañuy dem sangu jéeg yu demee noonu. pour régénérer waat seen ndox yooyu tamit parfois da ciy baax. am na ñuy dem géej mais xam nga géej moom c'est pas recommandé parce que nit ñi dañ dul yem. mais fu mel ni dex ak yu demee noonu daal. waa kay waaw. donc yooyu lay demee. mais aussi di nit ki tamit di sol yëre yu oyof baax na ci. sol yëre yu oyof mais surtout yëre yoo xam ne coton lay nekk. bañ a nekk nylon wala yu demee noonu. wala synthétique. donc sol yëre yu coton baax na ci. mais l'essentiel bi mooy naan ndox mu bari aussi. buvez beaucoup d'eau surtout tàngaay bi. nit ñi di naan ndox mu bari.
li ñu waxoon sànq ci beneen vidéo bi tamit day ñëwaat. su fekkente ni tamit nit kaa ngi naan ndox day aussi da ci boole wala ay jus. parce que am na ñoo xam ne xëy na mënuñoo naan ndox mi lu bari mais bu dee njóobeen yi. bu la joxee jus yi ñu naan ko. bu ko defee defar say jus yu mante wala jus di tax. wala bisaab wala pastèque yaa xam. di ko naan aussi dina remplacer lu bari ci kii lekk fruits yi ñu waxoon. ak légumes yi. tamit baax na ci. donc yooyu daal mooy yi nga xamante ni moom. c'est recommandé en général. si loolu am na solo. léegi nag am na loo xam ne dinaa la ko laa yàlla lu personnel mooy maanaam ndox mu sedd. da nga koy digal gars yi ci tàngaay wala parce que gars yi dañuy jàpp ndox mu sedd bi ndox glace naan rek. waaw xam nga ndox mu ça dépend xam nga foofu dafa xaw a doy waar. parce que ndox mu sedd moom baaxul ci santé en général ci naan. parce que dama koy faral di wax toujours. boo see glace moom baaxul ci glace ventilo. yooyu yëpp baaxul ci santé. parce que boo xoolee c'est loolu la ñuy wax du vent transformé. comprendre donc ngelaw luñ transformé. naturel daal ñëwul naturellement. moo xoolee sunu mbokk chinois yi lu ci bëri ñoom duñ naan ay glace duñu utiliser ay frigo. mais duñu utiliser ay ventilo yu demee noonu. donc parce que gis nga glace gi moom ndox la woon rek. mais am na fu ñu ko dugal ba mu congelé nekk ainsi de suite. boo ko defaatee tamit ndox lay nekkaat. parce que dalay wan ni am na yenn feebar yoo xam ne sax dañ naan la. lay tere moytu ndox mu sedd. lu mel ni sinusite wala tànk yu métti lu demee noonu. mais da ngay gis ni tamit am na ñoo xam ne tàmm nañ ko ba ñoom bu ñu amul ndox mu sedd duñ ko naan. waaw kii ñoom kay glace bu ñu yeewoo fajal la ñuy jël glace dugal ci karaaf. am na ñoo xam sax pour mu yàgg sax duñ ci def ndox. bu ñu maree lañ ciy sotti ndox. xel li ndox bi naan bàyyiwaat glace gi. waaw bu ñuy tëdd sax dañuy jënd glace. tëddee laal la moom donc loolu moom moo tax doo ci mën a wax dara. te ku ko tàmm dafa mel ni seytaane la nag ku ko tàmm doo nga waaye ngi glace xam naa nag mu ñu ba léegi tam ci leeral rek du posan da cee nekk wala dara ndox mu sedd. mais problème mu température waaw yaramu doomu aadama moo baaxoowul sedd. naturellement nit biiram seddul. ku jël sa loxo def sa poqataan rek téye tuuti di nga xam ne sa yaram seddul. léegi nga jël ndox moo xam ne nag daa sedd ba ay moyen nangam degré. nga dugal ko foo xam daa tàng jër. changement loolu baaxul moom dëgg baaxul. waaw mooy comme gars yi ni ñuy def rek clim yi. waaw loolu mooy suñu problème. voilà li ñuy wax choc thermique. waaw kay. mooy am na ci ñoo xam ne tey seen clim dañ koy yokk ba nga xamante ni. ba dañuy liw boobu da ngay liw. mais booy génn day mel ni safara nga nekk. si boo génn bitti day mel ni tàngaay bi nga fi bàyyoon daa yokk. kay waaw léegi nag loolu day indiwaat waaye am nañu ne sax tamit nga duggaat ci néeg bi. léegi loolu la ñuy wax choc thermique. changement température bi diggante bu gaaw brusque boobu. mën na indi problème. dëgg la mën na sax rey nit ki te nit ñi dañ ci prendre ko. léegi bu ko defee nag clim lu mel ni clim nag ni ñu koy utiliser mooy. yow température bi nga am ci sa dëkk. température bu mel noonu ngay yokk tuuti rek. waaw pour mu gën a féex. warta seetlu guy. waaw kay nga di ko sentir ci kër gi. nga xam ne yow boo génnee doo sentir yenn température di nga sentir différence bi mais du garaaw. noonu. waaw kay parce que yaa ngi ko réglé ay 24 22 20 ay ainsi de suite. mais bu ko defee ay 16 17 degré. génn fa la nekk 30 degré donc différence boobu sax. c'est vrai de boo ko defee ay 17 wala 15 wala 14. waaw nga génn si bitti fekk affaire baa ngi def 28 degré. waaw 30 différence wala 30 waaw dafa bari booy génn day mel ni safara. bu fekkee bitti bi daa nekk 28 yow nga def ko 25. 3 degré ngeen dem différence wala nga def ko 24 wala 21 22. xam naa tam ci wàllum couleur yi tam léegi-léegi professeur dañuy dégg ñu naan bu tàngee waroo sol lu ñuul kukku wala couleur yu lëndëm yooyu daal voilà loolu tam c'est avéré wala. waaw non c'est avéré am na couleur yoo xamante ni ak kii bi tàngaay bi àndul. couleur yu ñuul couleur foncé yi en général. noir wala rouge wala yu demee noonu. donc yenn couleur yi àndul ak tàngaay. d'accord noonu lay demee quoi. léegi kon yan couleur ngay. waa couleur yi ci ëpp daal moom weex bi moo ci gën jëm gris côté yooyu mooy xaw a tane quoi comprendre. weex ay gris ak yooyu. ok waaw loolu am na solo. waaw kon macha allah professeur loolu leer na yaakaar naa parce que dafa ci ay détails la. waaw mais ay détails yuy baaxal dund la. nit ñi dañ ko war a xam. dañ ko war a xam am na ñu bari ñu ko xam. mais am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu dara papa. loolu la tamit kon professeur ñu bàyyi la fekkee tam am na loo ci bëgg a gën a yokk tamit nga yokk ko ci après ñu. waaw xanaa di sant rek di nuyu ñëpp di leen gërëm rek. joxaat dig daje beneen vidéo asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.